Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wéy di abonné tey like ñu leen di indil information yi à temps réel ñu dikkaa ak yéen ci kookee nga xamante ne moom moo di Racky Aïdara ginnaaw li nga xamante ne moo di 9 mois yi mu def fii ci diwaanu Sénégal moom Racky Aïdara daal di tukki wutali foofee nga xam ne moo di ca diwaanu France fekk ci kookee nga xamante ne moo di borom këram boobee nga xam ne moom moo di Doro ba tax na sénégalais yu baree bari reprendre yooyu la vidéo ba noppi tam di ko ñaanal moom Racky Aïdara ak borom këram boobee nga xamante ne moom moo di Doro Gaye xale yu jigéen yu baree bari ñuy challenge jiwaat arrivé Racky Aïdara foofee ca diwaanu France ànd bam ànd ak borom këram waaye itam nam mastiku gañi nam mastikoo nag moom la sénégalais yu baree bari di waxtaane ndax jëpp nee nañ kookee nga xam ne moom moo di Doro Gaye ak Racky Aïdara dañoo bëggante lool ba tax na coalition boobee nga xamante ne moom la ñuy tuddee Racky Alanda xale yëpp naan Racky Sël wutali ki nga xamante ne moom moo di borom këram boobee nga xam ne moo di Doro ba tax na seen ñaanal ba noppi tam di ko ñaanal sëyam bopp bokk ci sëy yi gën a barke ndax moom moomee nga xam ne moo di Racky Aïdara gannaaw sorti ba nga xam ne defoon na ko ci li nga xam ne moo di janoo ba mu doon janoo ak Pape Cheikh Diallo loolee nga xam ne moo di ay révélation yo ca tukkee tax na sénégalais yu baree bari gën ko bëgg ba noppi tam gën a apprécier li nga xam ne moo di relation am ak jëkkëram joojee nga xam ne moom moo di Doro Gaye ba tax na ñoom ñëpp ginnaaw ba Racky demee wutali foofee ca diwaanu France ñu ngi koy challenge ba noppi reprendre yooyu les photos li nga xamante ni moo xew ci internet bi nekk li nga xam ne sénégalais yu baree bari ñu ngi koy ñaawlu nekk xuloo bu metti ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di yenn tiktokeur yi bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom moo ci gën a bees nekk ki nga xam ne moom moo di Roxu ak My Bestie Miss Francis seen xuloo ba metti na lool kenn ku nekk ci ñoom ñaar ci sab life yaa nga yekk sa mborom lu mel ni keteme ba tax na kookee nga xam ne moom moo di My Bestie mu ngi koy challenge naan ko man nopp nañ ma takk nañ ma maa ngi sëy yow mi nga xamante ne nag doo génne ki ngay sëyal nekk li nga xamante ne moo di kàddu ya nga xam ne moom la koy yëkkati moom moomee nga xamante ne moo di My Bestie na kookee nga xamante ne moo di Awiski kii daal di dugg ca boobu le mbir moom moomee nga xamante ne nag moo di awa dugg ca diggante xuloo boobee nga xam ne mooy dox ci diggante Bestie ak ki nga xamante ne moo di Roxu di yàq Roxu lu mel ni keteme naan ko My Bestie dañu ko takk mu ngay sëy léegi ni seen ab histoire nag ñenegale yu baree bari nee nañ lu yàgg la ndax ñoom yu baree bari nee nañ ñoom ñaar ba ñuy xamante du tey ndax jëkkëri My Bestie ak ki nga xamante ni moom moo di yaayu Roxu ñoo doon ànd ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Roxu ak My Bestie seen xuloo ba metti na loolo ba tax kookee nga xam ne moo di My Bestie ba muy annoncé boobu le reverse di ko wax ci réseau yi ñu baree bari daal di capturer looloo waral moom moomee di Roxu daal di yëy yàbbi ci kookee nga xam ne moo di My Bestie ndax moom Roxu mu ngay wax naan moom moomee nga xam ne moo jël viewam daal di koy teg ci internet bi ba tax na ku nekk di ca yëy yàbbi My Bestie xamal ko ni ko man tasuuma sama jëkkër rek laa doon tiital ci ab live loolee nga xamante ni nag mooy dox seen diggante nekk na histoire boo xam ne mu ngay wëy sénégalais yu baree bari di ko ñaawlu waaye tam tiktokeur yi bari daal di dugg ca boobu lembir ba tax na kookee nga xam ne moo fi génne woon ay lomotifu jàmm nekk ki nga xam ne moo di Californie Sall gannaaw ba mu génnee lomotifu kookee nga xamante ni moom moo di la jolie ba boobu génnee ak léegi yooyu leen lomotif ba mu génnee sénégalais yu baree bari di ko ñaawlu ba noppi tam di topp ki nga xam ne moom moo di la jolie naan ko courage dina baax boo góorgóorloo léegi yàlla daal di lay jàmmal nga nekk leneen ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di la jolie mu ngay wéy di wéyal ci toile bi li nga xamante ni moom moo di divorce bam amoon ak kookee nga xam ne moo di borom këram ba tax na mu daal di jël ay vidéo daal di koy tasaare yàq deram ba noppi tam yàqaale àddunaam moom moomee nga xamante ni moom moo di la jolie nag mu ngay am ay promo di wéy di def ay publicité am di doxal waaye tam ñu baree bari ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy encouragé ndax loolee nga xamante ni moo di ay vidéo am ya ñu génne woon teg ko ci li nga xam ne moom moo di Telegram ñu baree bari daal di cay jot ba noppi tam di cay yëy yàbbi moom moomee nga xamante ni ab xale bu jigéen la daal di toll ci digg na nam doon sëy ak ab xale bu góor boo xamante ni ñaareel la ko jëloon seen diggante nag nekk histoire bu yàgg ba tax li nga xamante ni daal di cay juddu nekk na li nga xam ne naqari na ñu baree bari ndax ab divorce jërul génne ay nit loolu moo nekk li nga xamante ni moom la commentaire yenn followers yi doon génne ndax kookee nga xamante ni moo di la jolie ñu daal di koy jëli yàq ab deram ba noppi tam daal di koy tasaare vidéo yoo xam ne ba ci say sëtaat mën naa taxawaalu ba ñu jot ca nekk li nga xam ne mooy commentaire yenn followers yi naqari ñu baree bari ki nga xamante ni moo joteek ay xaritam loolu jote boobu di wéy di marqué toile bi nekk ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon jote ba mu jote ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Adji Mass ak ki nga xamante ni moom moo di Mama Vulgaire ak xaritam yam doon ak na ñooñu nga xamante ne ñoo nekkoon ay xaritam ba tey ñu daal di koy bàyyi tam waaye tamit ñoom ñu nekk seeni live di wax ki nga xam ne moo di Adji Mass moom saay buy live dina wax ci ki nga xam ne moo di laalaake nekk ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire gannaaw ba mu demee foofee ca Siin jàpp Turki ngir wuti ay bagage moom moomee nga xamante ni moo di Mama Vulgaire xale jigéen yu baree bari ñu ngi koy topp naan ko ñun ñooy say emprunté moom Mama Vulgaire gannaaw ba mu tukki jee mu ngi ca yoon wa ba yëg si fii ci diwaanu Sénégal xale yu jigéen yu baree bari toog di ko xaar ak marchandise yi nga xam ne moom la war a indi waaye tam Mama Vulgaire tamit
ak ay mbiram ay yooyee nga xamante ni moom la ko Wally Seck daal di way ca soirée ba doon am foofee ca Pikine moom moomee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon daal di def sañse waaye sénégalais yu baree bari jël ki nga xam ne moom moo di rakkam di ko yàq lu mel ni ketebe naan ko nga topp si sa ginnaaw mag ji di mel ni xaj bu ndaw mu nekk li nga xam ne naqari na ko lool bam naan leen ku mu naqari nga dem topp sa ginnaaw mag man sama mag laay àndal ba tax na kookee nga xam ne moo di Kumba Dia kaddu yooyee nga xam ne ñu ngi ko koy wax ci réseaux sociaux yi nekk na li nga xam ne mujjee na koo naqari lool ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal tuwaal bi ki nga xamante ni moo di Boubacar Diallo dañu koo cambriolé biir këram daal di sàcc li nga xamante ni moom moo di ab xaalis ci biir këram nekk li nga xam ne sénégalais yépp a ngi naan guléet ñu daal di dégg li nga xamante ni moo xew foofee ca kër Boubacar Diallo nekk jëmm joo xam ne royukaay la ci ñu baree bari kenn déggu ko ci dara ñu daal di sàcc ab xaalis ci biir këram mu nekk lu doy waar loolu ñu dem ak yéen ci leneen li nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen ba nga xam ne wujjëm moo ko daal di jàpp ak ay doomi wujjëm fekk ko fa muy jaayee daal di koy dóor ba muy bëgg a dee ba daal di jël benn bëtam ak li nga xam ne moo di aw yaramam daal di koy marqué ay empreinte yu ngande ci wàllum néewi kookee nga xamante ni moo di Ami Collé Dieng fii ci réewum Sénégal Ami Collé Dieng jamono yële ñu wees ñu ngi doon gis li nga xamante ni mu ngi ko doon def foofee ci diwaanu Europe moom Ami Collé Dieng nekkoon jëmm joo xamante ni doon na fa def ay vidéo ba sénégalais yu baree bari jàppoon li nga xamante ni moo di xelam dafa xaw a dem moom Ami Collé Dieng ginnaaw ba mu ñibbisee fii ci réewum Sénégal ak léegi mu ngi soog a def ab live di woyal ki nga xamante ni moo di doomam moom Ami Collé Dieng mu ngi xamle ni moom doful dina jàpp ko waaye tamit dara jotu ko mu ngi doon def la ko neex foofee ci diwaanu France ba tax na moom moomee nga xam ne moom moo di Ami Collé Dieng sénégalais yu baree bari ñu ngi koy tooñ naan ko depuis ba nga ñibbisee ba tey gi yoon mu daal di yëkkati ay kàddu yu tegginewul daal di koy jëmale li nga xamante ni moo xew ci réseaux sociaux yi ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Ami Collé Dieng sénégalais yëpp a ngi koy wax naan ko dafoo dina jàpp la yow Ami Collé moom Ami Collé génne li nga xam ne moom moo di ay valisam daal di koy teg ci taabal ji xamal leen ni bu dee ay yére am na ci lu dul jeex waaye tam su bëggee solu dina solu moom moo ko neex muy soloo na ko neex ba tax na live ba nga xam ne mu ngi ko doon rëkk niki biig ci guddi moom Ami Collé Dieng mu ngay xamle li nga xamante ni moom moo di ab ñëwaat ci biir Sénégal ànd ak am musique am waaye tam àndaat ak li nga xamante ni moom moo di ay mboroomi artiste am kaddu ya nga xam ne moom Ami Collé Dieng yëkkati na ko ci boobu le live mu ngi wane ni moom Ami Collé dara jotu ko mu ngi ci jàmm ak salaam waaye tam moom Ami Collé Dieng moomee nga xamante ni sénégalais yëpp dañoo jàppoon ni xelam dafa daal di wëlbatiku nañ nañoo jàpp ni moom guddi yi ñu toll bu dee xel mu wëlbatiku la woon foofee ca diwaanu France mu nes nañoo jàpp ni actuellement dellu si waat na ak ay raison ndax moom moomee di Ami Collé Dieng ba mu dikkee ak léegi kenn dégg ko mu dugg ci benn détail waaye tam kenn dégg ko benn yoon mu yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi di ko janoo ak moom wala képp koo xam ne tudd nga ko wala laal nga ko moom Ami Collé Dieng daan na la yëkkati li nga xam ne moo di sa lumière daal di la koy jox mu nekk li nga xam ne moo di ay kàddu Ami Collé Dieng ba mu nekkee foofee ca diwaanu France mu jaaxal ñu bari nag depuis ba mu ñibbisee ak léegi kenn gisu ko waaye tam kenn déggu ko ci dara mu mel ni mu ngay waajal li nga xam ne rëy na loolu xale bu jigéen boobee nga xamante ni moom moo fi raar lool ba ñëpp di ko laajte ba noppi tam di ko jàmbat nekk ki nga xamante ne moom moo di Aïcha Koné mu mel ni mu ngi ci rukkam di ko dëbb ba mu nooy di waajal lu rëy fii ci réewum Sénégal mu des nañu koo xaar xale bu jigéen boobee nga xam ne moo demoon defi li nga xamante ni moo di chirurgie plastique daal di fay yàgg lool mel na ni mu ngay rëkkal ci décembre bi loo xam ne su ko wàccee Sénégal ñëpp dinañ bëgg ca moom na mel ga ñu ko namoon dinañu ko namasiku bu baax a baax moom moomee nga xamante ni moo di Aïcha Koné noonu ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information yi à temps réel boo leen ko fi kalee rek dara du leen réer ci réewum Sénégal rawatina ci li nga xam ne moo xew ci buzz bi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.